alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seen mbokk la imaam Ahmadou Mokhtar Kanté seen xarit seen am di jàmm di leen yónnee sama nuyoo di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ngir eggali waxtaan bi ñu tàmbali ci tomb boobu te ñu duppee ko sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam, mbiru awra bànneex ak sëy ci jàngale l'islam. ci audio bi wala vidéo bi dañuy yeggali waxtaan bi ci tolluwaayu waxambaane liñ doon wax mbiru puberté ak adolescence. bokk na ci li fay dimbali waajur yi wala mag ñi, parce que xale yi mën nañu bañ a nekk ak seeni waajur waaye ñi nga xam ne daal ci seen kilifteef la ñu nekk war nañ mën a am dal dégg nga ak di dalal xel waxambaane yi buñ tollee ci boobu tolluwaay, ndax ñoom ñooy ñiy njëkk gis coppeeku yi ci ñoom te ñoom la ñuy nekkal ci kër gi. ñi nekk ci école ba am nañ ci responsabilité muy personnel enseignant bi ak tam personnel médical bi, ñi nekk ci médecin bi ak sage-femme, infirmière ak ñeneen ci ay mag yoo xam ni mën nañ taxawu xale yi bu jafe-jafe amee ci wàll boobu. waaye li ci ëpp daal mooy di waxtaan ak xale yi, di dalal seen xel, bañ leen bàyyi ak seen bopp, parce que dafa bëri lu ñuy soxla xam ak yooyu di soppeeku ci seen yaram ak ay yëg-yëg yu bees yu ñuy am. su ko defee kon dalal seen xel, bu ñu defee loo xam ni jaaduwul yiiwul, ñu bañ leen a wax loo xam ni da leen di toroxal wala di leen xeeblu, rawatina sax nag di ko wax ci seen kanamu moroom wala ci kanamu ay yeneen nit wala sax ñi ñu bokkal kër gi, di leen rusloo daal bi maana. kon lépp lu ñuy wax ak ñoom rek ak lu ñu mën a def nañ ci ànd ak dal, sàmm seen worma, seen dignité, bañ leen a toroxal, bañ leen a suufeel. loolu da ci am solo. bu ko defee xale bi bu yëgee loolu ci ay waajuram ak ay magam day am xel bu dal, mën di waxtaan ak ñoom, di leen laaj lu ko jaaxal, ñoom ñu tontu ko, ndax ci tolluwaay boobu lu nekk la xale yi di jéem a xam ci wàll boobu, ci wàllu bànneex ak sëy ak awra. lu ne la ñuy dégg, lu ne la ñuy déglu, dégg nga ak léegi réseaux sociaux yi, même bu fekkee kër ga sax yow yaa ngi sàmmonteeg télévision bi ba yenn yi ñoom duñ ci teg bët, waaye mën nañu génn dem feneen teg bët ci leneen, déglu leneen, déglu ñeneen. kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy daal responsabilité parents yi ak adultes yi, mag ñi, ci taxawu xale yi ci tolluwaayu waxambaane. su ko defee bokk na ci ay tomb yu ñu war a bàyyi xel ci tolluwaayu waxambaane mooy da ngay gis ne xale bu jigéen bi day faral di, ñun niñ koy xamee ci parents yi nga xam ne dañ ñuy woo en tant que imam, ñuy waxtaan ak ñoom ci yu mel noonu. léeg-léeg sax ñu dem ci kër yi waxtaan ak ñoom. da ngay gis léeg-léeg xale bu jigéen bi day faral di ñaxtu, di wax ne bu tëddee guddi léeg-léeg day mel ni day sëy ak benn jinne ak yu ni mel. bu ko defee yooyu yëpp coppeeku bi moo koy indi, ak yi muy yëg ci yaramam, ak yoo xam ni day génn ci awraam te du xam ban taxawaay la ci war a am. moo tax kon dañ ko war a fexe ba dalal xelam, wan ko ni coppeeku yooyu yëpp lu jaadu la, wan ko ni bu mu ragal jinne, bu mu ragal dara, na muslu ci seytaane. te foofu sax nag ngay gën a dugal ci l'islam, jàngale l'islam, gën ko xiirtal ci toppatoo boppam, d'abord jàngal ko mbiru laab, ba mu xam ne kon lii l'islam xam na ni da koy dal moom xale bu jigéen bi, ba jàngal ko nu ñuy laabee, dégg nga bu waree jàpp, luy atte lu am ci moom, lu feeñ ci moom, lu génn ci moom, loo xam ni atte bi njàpp rek lay laaj, ñu jàngal ko li nga xam ni dafay laaj sangu set, bu gisee règle ñu jàngal ko. bu ko defee moom day commencé xam ni kon lii lu yàlla bind la ci moom. loolu moo tax sax charia wax ne bu lii amee da ngay sangu set, bu lii amee da ngay laab.
da ngay jàpp. kon loolu ñu jàngal ko bu ko defee nga wan ko ni tamit gént yi muy gént loolu ajuwul ci coobareem bu dee lu bon la na muslu seytaane waaye bu mu ragal jàpp ne jinne mooy sëy ak moom wala yu mel noonu bu ko defee xale yu jigéen yu bari ñu dugal seen bopp yi dañoo am rab te loolu mën na am jeexital bu doy waar ci na muy doxalee dundam su ko defee nag bu ko defee yaay ji tamit ak jigéen ñi ko mag nekk ci kër gi ñu jàngal ko nu muy toppatooy boppam ci wàllu réglam ak yu ni mel waaye tamit fexe ba bañ ko bàyyi muy teel a bëgg a def yoo xam ni attanugu ko ci wàllu taaru dégg nga ak toilette ak maquillage ak rawatina ci wàllu colka ñu bañ a bàyyi xale bi mu commencé tàmm colka boo xam ni baaxul daganul ci lislaam teel koo jàngal ni xale waxambaane bu jigéen day commencé tàmm sol bu yiw sol bu yiw nag buñ koy wax ci charia mooy daanaka ñett yi moo ci cosaan mooy na sol bi na mat muur awraam lam ca war a muur yëpp fii nag liñ jublu ci awra mooy li warta feeñ ci koo xam ne jegewu ko jege boo xam ni war na mën a gis loolu ci moom kon na muur awraam yére bi ba mu mat benn bi na fat ba mu nekk lu yaraax ñetteel bi na nekk lu jot dégg nga na nekk loo xam ni jot na lim fi mu war a jot yëpp bañ a yaraax te it dégg nga na matale li mu war a muur donc loolu teel ko jàngal bu ko defee xale bi commencé teel a xam ni même colka boobu noonu bokk na ci lu koy protéger luy tax nit ki di ko gën a xoolee nit ñi di ko gën a xoolee rawatina góor ñi di ko gën a xoolee ni mu nekk nit plutôt que di ko xoolee ne jigéen la boo xam ne nii la mel ndax colkaam dafay nataal melokaanam jëmm ji nu mu mel kon loolu moo tax muuru boobu ñuy wax niñ koy tuddee muuru ci wolof ci àtte charia ñu koy sant jigéenu jullit ba alquran sant ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na ko sant njabootam bu jigéen ak ay doomam yu jigéen ni ngeen ko xamee ci suratul ahzab su ko defee loolu yëpp lu jara bàyyi xel la bu ko defee xale bu góor bi it moom tam ñu waxtaan ak moom di ko jàngal moom it guddi léeg-léeg mu gént dara am lu génn ci awraam moom it ñu dalal xelam wan ko ni loolu lu jaadu la tolluwaay la moom it ñu jàngal ko li mu war a def li nga xam ne atte bi mooy jàpp ak li nga xam ne atte bi mooy sangu set bu ko defee xale yu góor yu bari am na waxambaane yoo xam ne sax duñ def différence ci wàll boobu mais war nañu koo jàngal li nga xam ni mooy génn ci awraam ndax dafa am yëg-yëg ci bànneex loolu di taq ci tubayam dafay laaj rek mu raxasu jàpp am maa nag léegi liy laaj sangu set loolu moom day fekk lu génn ci awraam lu xaw a bari ba pare ànd ak bànneex bu baree bari ba pare rawatina ci guddi buy nelaw lay génn ci moom loolu atte bi mooy sangu set nga xam ni mooy sperme bi éjaculation alors que léeg nga xam ni dafay génn noonu rek tuuti ci awraam loolu la ñuy wax liquide prostatique nga xam ni bu amee yëg-yëgu bànneex ni rek mën naa génn loolu bokkul ak sperme bi nga xam ni dafay génn ak doole ba pare tooyal tubéy bi lu bare bari ba pare li ci gën a bari guddi gi buy gént lay génn ci moom bu defee loolu yëpp ñu dalal ci xelam mu bañ ko jàppee lu salte wala dara waaye jàppee ko loo xam ne rek sobe la lii mooy atte bi loolu daf ci am solo lool kon dinañ yeggali waxtaan bi ci beneen audio axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin